asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Adama Salaam maa ngi lay ziar bu baax a baax man la Papa Ngom njaareem xam naa nag minante wuñu waaye nag mos nañoo gisante benn yoon ci barabu sëriñ Assane Salaam waaw ma dikk nag di la indil benn témoignage boo xam ni sëriñ Adama sa waajur bu baax wa sëriñ Assane Salaam moo ma ko waxoon ci làmmiñam ak sama nopp te billaahi mën naa ko wàcc yàlla te nitu yàlla tamit jàpp naa ne kenn du ko fenal lu waaye am fit sëñ Adama loolu murid yi wax naan arméeri kër gu mag yi kun fi suul nga dem àjjana dégg naa ko ci sa làmmiñu waajuru góor yi sëñ Assane Salaam ak sama nopp nga xam ne daa toog ma sës ci moom mu wax ma ko ne ma arméeri njaareem yi kun fi suul àjjana la jëm nii la ma ko waxee nag sëñ Adama dama lay nettali histoire bi ni mu demee ku ñuy wax mère Assou Ndiaye maam Assou Ndiaye te laa wax ndax maam loon ci ñun moo daan jaay caaf ca kër yaa Njóoba Sekk waaw mère Assou Ndiaye moom ba mu nelawee ñu téye ko ci biir kër gi xam nga ñu jamono yi ay xale lan waaw bu nit musaa faatu ci kër waxuma la dugg ci kër ga waaye mbedd ba tax duñ fa nangoo romb bi ñu yoxoo ne mais bi dafa nelaw ñu yëgal ko waa koñ bi yëpp góor ñi ñëpp ñëw comme noonu ñuy def toog ci buntu kër bi ñu koy waajal pour yóbbu ko armeel sëñ Adama bi mbooloo mi toogee ci buntu kër bi ñëpp toog man maa ngi toogoon buntu kër Badara Dieye ci benn banc boo xam ne dañ koo tabax yaakaar naa ku xam Baye Badara Dieye ay jamono xam ne buntu këram amoon na benn pan bu fa nekk buñ tabax man ci laa toog kër Badara Dieye nag moo taqaloo kër soxna si ma lay wax muy soxna Assou Ndiaye mi nelaw bi ma toogee foofu mbooloo mi toog ne ca buntu kër Assou Ndiaye sëriñ Assane Salaam mu baax ma mu sell ma jógee ci këram di ñëw mu ngi génn ci diggante kër Aliou Mbow googu ak kër Badara Dieye dal dina wëlbët noonu muy def dal di jubal si mbooloo mi bi mu ñëwee ba fekk ba ma toog ci banwu Baye Badara Dieye ba ma lay wax mu ne salaamaaleykum ma dal di jóg ñëw na ko Baye Assane Salaam man ma kooku ma ne ko Papa Ngom doomu Adama Ngom ndax da doon suma wëlëre papa daa xamante woon sama papa bu baax loolu la ma ci daan tiitaroo su ma ne ko salaam rek na ko mën a doomu Adama Ngom mu ne ma ana sa baay ma ne ko moo ngi ci kër ga mu daal di toog ci banc bi ma toogoon banc tabax bi mu toog ma toog ci kaw toog ak moom maa ngi koy tub di ko jéggalu ñàkk xam rek ndax bu doon tey jii bu Baye Assane toogee ci kaw ci suuf laay toog bu ko neexee te mu jël ay tànkam teg sama kaw waaye boobu tamit nag xale laa bi mu ñëwee toog sama wet na ma ana soxna si génn nañ ko wala génneeguñ ko bu daan wax dënn bi day riir Baye Assane Salaam li ma la wax lu leer daa toog ci kaw baay bi ma toog sës ko mu ne ma ana soxna si génn nañ ko mu ngi ci biir ma ne ko waaw yaakaar naa mu ngi ci biir mu ne ma fu ñu koy denc ma ne ko yaakaar naa ñu woon def fa yabal léegi mënoo fexe ba gis kenn nga jëm waaye def fa yàlla nga woo ba ku kenn ñu ba ko denc àddina nga jëm ñu la fa yabal ba léegi kenn ñëwul nga jëm wóor na sëriñ Salaam di tàmmaloo na suñu Adama Salaam comme que yow damaa gis ngay liggéey est-ce que xamoon ngeen ni ci 35 000 sa francs waajur bu góor wi yal na yàlla bàyyi la fi guddal sa fan yokk sa kattan te lii Baye Assane Salaam wax na ma ko ci sama nopp ma dégg ci làmmiñam kenn nittilu ma ko man Papa Ngom la ko Baye Assane wax kon nag war naa koo témoigner war naa la koo wax dëggalal leen ne leen murid yi lii ñuy wax ci kër gu mag gii naan kun fi denc àjjana nga jëm am na tax ñu naan bu la fi dencee suba àjjana ngay yendu ji bu la fi dencee ngoon àjjana ngay fanaani waaye sa waajur bu baax waa sëriñ Assane Salaam tax na ma gëm ko sëñ Adama sëñ Adama am nga waajur bu baax waaw woo xam ni ndeysaan ni nga ko wax rek maam dafa laqatu ba dem looloo ko sooboon loolu la bëggoon noonu la ko bëggee woon noonu la ko suñ borom tamit doxale sëñ Assane sa waajur bu baax waa sëñ Assane Salaam
lii sëriñ si def nii maaleykum promotion moom salaam daaw ko pack def spécial ci pour korité gi mbooloo lan ngeen jëlal soxla siis tegal la nga toog ci kaw mosu koo def gis nga li ma lay wax nii bi mu ñëwee bu jub mbooloo mi ci man la yem te Baye Assane Salam booba mu ngi fees dell ak i may suñu borom wallahi ñoo bokk ba toog nii mu toog ma toog te bu ko neexoon àgg ci biir mbooloo ma ñu génnal ko siis wala ñu génnal ko ban ndax booba sëñ Assane Salam ku jàkkaar ak moom loo nelaw lu sa xol dee di nga xam ne kii nitu yàlla la loolu moom man xamoon naa ko sax man moom foo musa jàkkaar moom xam naa ni sëñ Assane Salam mii nitu yàlla la sëñ Assane bu daan dox day waabale tànk yi maanaam moom sëñ Assane bu daan dox day tànk yi day ni ma la ko mën a waxee mooy waabale tànk yi da ko day mel ni kuy an fii di ko dajale mooy dox ndeysaan nag di waabale nga xam boo ko daan xool rek xam ne kii nitu yàlla la. maa ngi déglu sa benn interview ci benn télévision bu la seet woon ci kër gi maa ngi dégg nga wax naan Serigne Assane Salam boo ko musaa di nuyu takk lam wala nga takk chaîne moom lay njëkk a xëcc dagg ko soo ko wax ak yow loolu ba tey man mii mat naa ci seede li tax ma koy nettali dama bëgg ku dégg waxtaan wi bu wax ji ëssee ci yow nga ñaanal ma foofu ma jaar ak Baye Assane bu fekkee looraa ngay at na ci yàlla moo fi ëpp jumaa réew mi ko yàlla jéggal Touba am na ñaar téeméer ci barkeb Seydina Assane Salam ci barkeb Serigne Touba dafa am xew wu musa am mbooyam ngénte la woon xam nga jamono yooyu ku amoon ngénte da ngay def musique yendu ngénte la mbooyam la woon ci bulaar bi biñ koy def mbooloo mi toog maa ngi takk benn chaîne bu tijj ndax jamono yooyu looloo xewoon da ngay takk chaîne def ci kër bu gudd jamonoy boo disco man ni ma la ko mën a waxee di doose mbooloo mu bari ñoo fa nekkoon dama yaakaar nag xam naa bu fekkee tamit man dong takkuma fa seen xam naa maa fa gënoon a dijj la seen loolu mu leer na ma naññi Baye Assane xuus mbooloo mi di yoot ba ci man mii wax ak yow nii Baye Assane na téye ceen gi ci sama loxo bës ko téye ma geesu ceen gi dafa dëgër da ko bëggoon a dagg waaye ceen gi daa dëgër li may wax yàlla rek laa koy seedeel waaye dagg na ko nag ndax mu ngi ko daggee ci kubéer gi tëj seen gi moo boobu foofu la moo kàllarte ko mu dagg ma geesu muy Baye Assane Salam ma yem ci moom ak jëmm ji man moom jëmmi Baye Assane man damaa xuma kan waaye man jëmmi Baye Assane damaa mos a jaaxal bi ma yemee ci jëmm ji ma tiit mu jël ceen gi ne ma ceen baaxut ngëb ko bi mu ko ngëbee ma xool loxo bi gis loxo bi baaraam bi mën a xaw a mel ni lu dagg ba mën a xaw bay naaj naa ko wax rek ndax mën naa am su ma ko nettalee nii bu ko góor yàlla yi soppee Baye Assane Salam yi déggee ak ñi bëgg Baye Assane Salam mën naa am dinañ ma ñaanal bu fekkee looraa ngay amoon na ci booba ba may nekk xale mën naa am yàlla dina ma ko jéggal ndax nitu yàlla ku toll ni Baye Assane Salam bu la dee tere lu yàlla tere ba loxoom gaañu ci ba mu naaj loolu kum tiitalu tamit doo nit man bu dee dëgg la yàlla bëgg rek tiit naa ci sëñ Adama gis nga audio bi ma la koy envoyé 2 heures lan xaw ma 3 heures lan moo jot 3h24 laa la envoyé audio bi ma topp ko bi mu xëccee ceen gi ba mu dagg ma xool loxo bi mu naaj ma topp ko Baye Assane mu ne ci biir xew yi de naan ma ceen baaxul ma topp ko muy dàq jigéen ñi mosooruwut ak ci takk ceen tamit mu koy dagg ma topp ko rek Baye Assane ma xool mu ne ma duma la ko jox ma ne ko Baye Assane waxuma loolu mu ne loo wax kon ma ne ko sa loxo bii dagg laay wax daa mel lim ngi naaj wallahi billahi barke borom Touba di ma leen di nettali nii la amee wallahi lu nit mën a fen xanaa doo fenal Baye Assane Salam ma ne ko Baye Assane man waxuma ceen gi sa loxo bi laay wax mu ne nii baaram bi xool ne lii man ko mu ne ma lii du dara man ko Baye Assane jéggal ma de damaa xamul nag ba xam jéggal na mam déet moo tax lii sëñ Adama ma tasaare koog yow di dëggal tamit wax jooju nga xam ne ceen moom nangutoon góor gu ko takk ñuy dem ay jamono li ma leen nettali nii ba tey Adama Salam jeexagul de ñu dem ay jamono
yaakaar naa damay bañ a fen ndax booy nettali wàllu yow nit ku baax da ngay teey ci wax ji itam ay jamono ku ñuy wax sayloo ca marché Ndoumbé Diop place la fa yoroon léegi da sëy na Touba jële woon ay seen xuma fan la ko jëloon di ko jaay ceen yu rafet damaa yàgg a bëgg ceen man Pape Ngom ma dem waxaale ci avancé ceen ga ceene or la woon ma avancé ñetti junni xawma ñetti junni juróom benn téeméer damay bañ a fen ne ko jàppal ma ceen gii damay bañ mu rëcc ma bii laa bëgg après naa la mottali su ma lijjantee li may lijjantiwaat ca jamono yooyu nag ñetti junni ak jamono yi bokkut ndax li ma leen di nettali ni lu mu néew yaakaar naa ëpp na fanweer at wala ci lay yem wala bu lay manqué tamit tuuti lay manqué waaw ñaar fukk yi daal teg na moom dama yàlla jéggal ma dem dugg biir marché di lijjanti ba am lu ma mottalee ceen gi ñëw ci sayloo damaa xamul li may wax ni dana ko fàttali ko mu fàttali ko waaye man fàttewuma ko ma ne ko say ana ceen gi mun ma ceen gaa ngi nii ma ne ko indi naa mottali bi damaa xamul mottali bi ñaata la ma koo fàtte jox ma sama seen sayloo jël ceen gi say gétta ceen gi jox ma bi ma say joxee ceen gi wallahi bi ma jëlee ceen gi ba takk ko sama baat dafa mel ni jaan lan la ma sama baat barke borom Tuuba billaahi dama ko fàtte mukk ma gaaw rek xëcc ceen gi mu dañ sama baat ma lem ko ba mu jekk ma joxaat ko sayloo mu ne Pape lii na ma ne ko jëlal ceen gi man fàtte naa ne Baye Assane Salam damaa tarawoon seen mu ne ma ne ko li ma la avançoon yaakaar naa ñett junni la mu ne ko jëlal maye naa la ko lii témoignage yi man mën naa ko def ci Baye Assane Salam waaye nag li ma ci gën a ñor tamit bu leen ko fàtte mooy ceen googu mu xëccoon sama baat bi ba loxo bi dagg maa ngi ñaan wax ji comme ës ci yow rek nag ma ñaanal mu bañ a doon ay loraange ci man ndax am pour toll ni moom bu lay tere yàlla ba gaañu ca moom nag nee na ma lii amul solo ndax dama koo topp ko rek baasan xoolal mu ne ma du ma la ko jox ma ne ko man baasan loxo bi laay wax mu ne nii loxo bi xool ne lii du dara loolu nag daf maa tiital daf maa def soog bu dee dëgg la yàlla bëgg waaw di ñaanal tamit nag mbooloo mépp rek di ñaanal tamit sëñ Adama Salam ak mbooloo mi àndal liggéey bi yëpp yal na yàlla jàppale leen sëñ Adama lii daal maa ngi nii dina ko soog a rafetlu dama tëdd ba sonn mënumaa nelaw doon déglu say waxtaan ma xam ne lii nag waratuma koo denc moo tax ma génn ko waaw amatuma droit denc ko ndax damaa déglu say waxtaan ba heure bi il est 3 heures et quelque ma jóg jàpp toog nag bés sama téléphone nag naa la ko nettali jërëjëf Salam yàlla na yàlla jéggal te may ñu gudd fan lool gu ànd ak wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa barke Sëriñ Saliou li kaana duuna umami quddi salaata li qatiimi lumami wa salliman alayhi fi al-aali maa shihaabi yaa man du'aayi sami'a salli bi tasliimin alaa xidil gharab wa raafi'in rutabi kaashifil kurab wa aalihi wa sahbihi wal tahmadi wa alihi ma'a shihaabil kumali warfa li wajhika al-kariimi amali ya rabbana salli wa sallim sarmada ala an-nabiyyi dhil madaaya ahmada ya rabbana salli wa sallim abada ala ar-rasuli wa surur abida ya rabbana salli wa sallim kulla hiin ala nabiyyika imami as-salihin ya rabbana salli wa sallim fi abad على قليلك سراج من غبد يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه واغفر لمن يقرأ ذا النظام في كل زمن وهب له جملة ما تحتار له لديك إنك المحتار وقد ما عليه من ذنوبي يا مالئا بجاه ذنوبي وهب لمن يقرأ أو يكتب خير المنى يا من أتتني كتب وهب لمن قذف أو حصل بأي وجه بالنبي أملا يا ربنا وجه صلاة بسلام لمن له وهب أفضل الكلام يا ربنا أوصل سلامي القديم إلى الذي سرت له خير قديم
يا ربنا قلد سلاميك لمن وهبت لي بجاي خير أمن يا ربنا مد سلاميك بلا نهاية لمن صلاة قبلا يا ربنا بشر قليلك القبيب بقدمتي وكل سالق لبيب آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مشبك يا من لوجهك الكريم ذا النظام كتبت قدلي الأيادي الغذام بلا أذى ولا جوى ولا غرر ولا حدا ولا بلا ولا درر يا من لوجهك الكريم ذا الكتاب كتبت حبلي غسمة من الغتاب في كل شيء زائرا وباتنا وانفع بي يا مالك المواتنا واجعل نفعا لذوي الأمصار وغيرهم يا واحب الأنصار يا ذا الأراضي والسما صل بلا هد على من قمتي قد قبلا سيدنا محمد والآل وذابي في القال والمال وسلم عليه واغفر يا غفور لقارئه وألم به النفور واجعل قروف ذا النظام سرمدا بشارة عظيمة لأحمدا وصليا وسلما عليه في آله ومن نمي إليه وادفع به قبل توجه اللغين إلى سوى قاري أنت المعين واجلب لمن يقرأ خير مراد واطلق يا رب الورى خير مراد وهب لمن يقرأ ما يحبط به سوى يا جميلا ينشط يا ذا البلاد والحماد صليا وسلما على النبي وكليا في آله وصحبه ولترفع إليك صهيب ردا يرتفع يا ربنا صل وسلم سرمدا على كريم كله قد حمدا سيدنا محمد قتام من أرسلتم كالأنبياء يا ذا الزمن وآله وصحبه والتجغلي ذنب مقارقا به ينجغلي وآله وصحبه والتجغلي ذنب مقارقا به ينجغلي يا من أمرت ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسل يا من أمرت ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسل من نقبل النصل تنقد لفظ بها نظما لوجهك يا من قد محا كسني فاقبل لذا وصاي كل كرما ولا ترد يا دلي من الغمل فاقبلهم مني يا فضلا لا مناقشة وقد بخير غناء اللي به أملي اذكر بفضلك سعي وردين به يا من به صرت ذا هدم ولم أملي أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير هاد غداني أفضل السبل كل بجاه الرسول لله مالكنا علي خير صلاة منك عن قبلي وارفع نظامي ذا جودا وتكرمة ولا تردنا يا مذهب الغلل دم النظام إلى سعي سهاب غدا ولا تردنا يا مذهب القلل سواك لم أرجو في سر وفي علن بحق وجهك حق للرجاء لي يا ربي كل وقد لي بالردى غرضي وما التمست بجاه المنتقى أنني صلي وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنظم أفضل الرسل صلي وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنظم أفضل الرسل سبحان ربك رب العزة